Madina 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 waaw Madinatu ya Rasulallah fala yonnen feero Madina na Madina Madina TV Madinatu ya Rasulallah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu mbokk yi mi ngi noonu ñu ñëwaat seen émission Médinatoul Rassoul ci biir Médina TV tey nag ñu dalal jàmbaaru Cheikh Seydi El Hadji Malick Alaaji Serigne Sam Mboup Sam bu ko defee ñu bàyyi leen nga nuyoog mbokki internetu Médina TV. aoudu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi di leen ci ñaanal yàlla yal nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri bi jaay Seydina Muhammad waaye nuyu bu baax a baax waa Médina TV nga xam ni ñoo jël émission bu mag bi jagleel ko Médinatoul Rassoul Médina nag bu ñu wutee émission tuddee ko Médinatoul Rassoul loolu mooy wogg bu daanoo ci biir kàmb tukkiwul dafa ñibbi ñu leen nuyu baax di leen ziar nuyu Abdoul Aziz mi nga xam ni mooy présenté émission bi waaye nuyu personnel bi mu àndal nuyu itam mboolem mbokki internet yi seetaan ak di saxoo di suivre Médina TV yëpp tabarakallah. mbokk yi mi ngi noonu tey nag muy spécial tabaski si biir Médinatoul Rassoul li tax ñu jël Serigne Sam Mboup mooy Médina yàlla dafa def Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko tuddee Médinatoul Rassoul émission bi nag tudd Médinatoul Rassoul moo tax tey ñu daje jàmbaaru Cheikh Seydi El Hadji Malick le professeur son excellence Serigne Sam Mboup Sam bu ko defee rek ñu bàyyi la tuuti rek ndax xam nañu la ba noppi àddina xam nañu la ndax Serigne Sam international la dootuñu ko présenté kañ waaye ñu bàyyi la ci lu gàtt rek nga wax ñu tuuti yaay kan. waaw tabarakallahu loolu day mooy alxaaji Sam daanaka yow Abdoul Aziz résumé nga ko wax nga Sam mooy kan Sam benn ndaw la loo xam ni bi mu juddoo li ko ñor rek mooy tarbiya ci kër maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu te kër gi ku nekk ak ni mu fiy tarbiya wee ñoo xam ni itam Alaaji Malick amul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon guddil moom la doon bëccëgal ba li mu am tey yàlla may ko ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne ñun tam bu ñu jëlee tagg yonent bi def ko suñu tarbiya danañu mën a dimbali ci li ñu bëgg ci Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu ñu daw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Sam bu ko defee rek tey nag dañu bëgg tuuti nga waxul ñu ci Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa am bés ma dégg la nga wax ci Cheikh Seydi El Hadji Malick wax ci Alaaji Malick wax ci Anulaaji Malick tey nag ma bëgg ñett yooyu nga andil ñu si ay leeral. waaw wax naa ni Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu Malick rek la tuddoon ndax bi mu juddoo wax naa maam Ousmane mi nga xam ni mooy wajuru Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu dafa ñëw ci maam Alpha daan ni ko soxna Fawad mi ngi di sa jigéen damay tukki waaye bàyyi naa ko mu nekk jigéen li nekk ci biiram bu juddoo bu dee góor nañu ma ko tuddeel Thierno Malick Sow sama sëriñ bu dee jigéen ñu tuddeel ma ko sama benn jigéen Cheikh Alxaaji Malick juddu nekk góor ñu tuddee ko Thierno Malick Sow mu juddu tudd Malick bi mu tuddee Malick ndax Thierno Malick Sow lañ ko tuddee woy juróom yëpp dajaloo yóbbu ko mu dem jàngi alquranul karim ak mboolem fànn xam-xam yi ba lu réer ci gaayu yàlla yi ci wàllu xam-xam ñu ne nañ dem laaji Malick mooy anu laaji Malick loolu mooy masala mu mosaana réer te lënt gaa yi Cheikh Alxaaji Malick lañ koy dem laaji bi mu tuddee Malick premier tiitaram biñ ko tuddeewaat avant Malick après Malick mooy an laaji Malick nañ dem laaji Malick ci lu réer ndax Cheikh Alxaaji Mansour wax na ni wal mushkilaatu ida addat maaqiduha yaxilluha wa lisaanul qawmi maaquudu kon an laaji Malick nañ dem laaji Malick mu jóge fa jàng mboolem fànn xam-xam yi ba lu réer ñu ne nañ dem laaji Seydi Alxaaji Malick mu dem aji ajam gu barkel googu bi mu ajee ñu lay dem dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootul ñibbisi ndax cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënuma ñëw aj ziyaar ko ba pare di delluwaat man daal sama yitte
mooy dem dëkk ak Seydina Muhammad am ñu ni am na góor gu ko fa fekk feeñu ko ne ko gis nañu ni yaa ngi mébét toog fii Madinatul Munawwara waaye loolu du solution bi maam Maodo ne nan mooy solution bi mu ne ko fa nga dëkk am na lu fa lëndëm am na lu fa lënt am na lu fa takk loo xam ni yaa ko war a leeral yaa ko war a tàgganti yaa ko war a lijjanti kon faaw nga delluwaat Sénégal ca sa dëkk ndax yow làmp nga bu war a leeral diine ca Sénégal waaye làmp nga waaye ponk nga ci ponk yi nga xam ni ñoo nar a téye diine ci Sénégal Cheikh Al Hadj Malick jóge Màkka dellu si Sénégal ñu tuddee ko Al Hadj Malick Abdoul Aziz. Cheikh Seydi El Hadji Malick jàmbaar gi radiyallahu taala maam Maodo yàlla nañu ko yàlla fayal sëriñ Sam waaye cofeelu Cheikh Seydi El Hadji Malick ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa xam nga cofeel loolu ñëpp xam nañu ko cofeelu Cheikh Al Hadj Malick ci Yonent bi bokk na rek ci mu ni yowmal qiyaam bugguma soxlawuma fa dara du julli yi may julli yaakaaruma ko fa nawaafil yi may def ngir sama diggante ak sama boroom yaakaaruma ko fa jaamu yàlla yi may jaamu yàlla yépp yaakaaruma benn jàlle li ma ëllëg ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala lu dul sopp gi ma sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy walaysa li amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami màggal gi may màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi ma am ci moom man Seydi El Hadji Malick loolu laa yaakaar ni bu yowmal qiyaamee moo ma war a jàllale nga déggaat moom cofeelam ci yonent bi wane na ko wax na ko jëfe na ko nga gis ndax cofeel nit boo ko soppul doo mën a dëkk ak moom nit boo ko soppul doo mën a dëkkaale ak moom nit boo ko soppul doo mën a xam am njàngaleem ak jaar-jaaram ba mën ko tagg cofeelam wax naa la ko léegi moo war a tax Cheikh Al Hadj Malick waxoon ne day dëkk ak yonent bi kon nit boo ko soppul doo dëkk ak moom mu ni cofeel gi ma am ci yonent bi li may doy mooy rek dëkk ak moom cofeelam ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo waral Cheikh Al Hadj Malick wax la lu ne li mu xam ci yonent bi yëpp li nga xam yow ci Seydina Muhammad yëpp te El Hadj Malick wax la ko nit boo ko soppul doo mën a def yitte jooju yëpp pour xam ko borom bi sax wax na ni faaw nga xam ma lu njëkk nga may jaamu ndax boo ma xamul doo ma mën a jaamu Abdoul Aziz. mbokk yi mi ngi noonu kon bu ko defee rek Serigne Sam nga bégal ñu tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma salaatu ma salaami hadiyatan lil mustafa wala allu yarda مع السلام هدية صلى الله عليه وسلم للمصطفى ولعل للمصطفى ولعل يرضاها للمصطفى ولعله يرضاها للمصطفى ولعله يرضاها ولعله ذكر طيبة والبقيع ومن بي قد يجى الأشواق نحو حماها بلد بي كل الفضائل جمعت تلك المدينة لا خول سواها وبها أعز الله نصر نبي إن شاء الله أحمده وحباه فضلا منه أعظم جاه
جانبي مهاجرا لريابها فتعطرت بقدومي أرجاها الخير بين قبابها وبقيعها جلت فضائله فلا تتناهى أكرم بي بلد بطلعتي صمت والله شربها بأحمد الطه طابت لطيب المصطفى ولطيبها رب الأنام بطيبة صماء وإذا وصلت إلى ضريح المصطفى والنفس قد بلغت هناك مناها خالف هواك وقم إلى ذاك الحمى واسأل حسن ختامها وهداها سير الورى اغتشى ربي بروضة جنة يا حبذا لو أنني أخشى إن رمت ترويا برفعة قدرها يكفيك الدفن محمد بصراء وقل السلام عليك يا خير الورى فسلم إلى شفاعة تعطاها ثم الصلاة مع السلام هدية للمصطفى ولعله يرضى للمصطفى ولعله يرضى للمصطفى ولعله يرضى يرضى للمصطفى ولعله يرضى. macha allah mbokk yi yàlla nañu yàlla bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Sam macha allah yàlla na yàlla barkeel Sam dañuy génn ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ñëw tuuti ci sëriñ Sam Sam sa relation ak ñi nga xamante ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy wax naa ni man kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noo ko mën a taggee rek jàppee naa la yonent bi ak noo mën a mel rek jàpp naa ni yow tàggat yonent bi nga rax moo tax jàppe naa la yonent bi ñëpp samay wëllëre lañ samay soppe lañ ñi ma ci mat woy jur def naa leen ko ñi nga xam ni samay kilifa lañ def naa leen kilifa ñi ma wér ni ñoom ma mag it bàyyi naa leen xel cër jox leen cëru mag waaye sama rakk yi teg naa leen place jox leen cër bàyyi leen xel xam ni man ak ñoom ki nu boole mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sam ñi tagg yonent bi yëpp kenn ku ci nekk am nga koy roy léeg-léeg di nga gis nit sopp ko di ko roy Sam kan lay roy ci ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi tagg yonent bi ñëpp kenn ku ci ne sopp naa la ngir yonent bi li maam Hadi Touré ne woon mboolem wali yuy naw naa leen ca yàlla bu baax waaye gannaaw ba jaayante na ak Sidi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu man nag ñi tagg yonent bi ñëpp kenn ku ci nekk soo ma dégloo ma wax lu mu waxoon di nga xam ni kii sopp na kii waaye nag Abdoul Aziz Mbaye laay roy Abdou Aziz Mbaye moom laay roy moom rek laay roy fi mu teg tànkam laa koy teg wax naa ko nee naa ko barkeel gu yàlla barkeel sa làmmiñ ci ñaanu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh gu mu nangu man maa ngi ciy tedd maa ngi ciy teral ku ma am ba tax na man Abdoul Aziz Mbaye mooy sama idole mooy sama référence moom laay roy mooy sama sëriñ. Sëriñ Sam sa diggante ak sëriñ Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taala anhu. waaw ginnaaw royuwaay day am waaye am na ñuy roy nit te kenn déggu leen am na ñuy roy nit te kenn xamu leen am na ñu fi ne di tagg yonent bi te kenn xamu leen waaye boo mënee tagg yonent bi man sax mënuma waaye boo mënee tagg yonent bi ba nit ñi xam ni mën nga ko war na la yàlla mën na la bu la yàlla bëggee dëgg-dëgg da lay dajaleeg nitu yàlla mooy maam Moussa Ale Mbaye daje na ak Cheikh El Hadj Malick mu def ci moom li mu def ci moom ni ko ku soqee ko ci ba lu soqee ko ci yow day tagg yonent bi loolu nitu yàlla moo ko ñaanal njabootam Baye El Hadj Mbaye Donde moo ñaanal Serigne Babacar Sy moo ko ñaanal ni ko lu soqee ko ci yow day tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon nitu yàlla la bu dajeeg nitu yàlla
wala tàggkatu yonent bi la bu dajeeg nitu yàlla mu def ci moom li mu def ci moom ba turam dootul fay. Abdoul Aziz Mbaye moo dajeeg Mawlaa Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh mu def ci moom li mu def ci moom ba la daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fal urbu xayru unaasin summa xayruhum xuraychuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi waxuma Abdoul Aziz Mbaye mooy yonent bi waaye dal na ko tey askanu Maam Moussa Ale Mbaye gépp bu ñu amee sak am ndam am tiitër ba ku leen gis xam ni ñi ñooy askanu Moussa Ale Mbaye grâce à Abdoul Aziz Mbaye loolu nag li ko defal mooy ñaanu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz gu nangu ci moom. man nag bi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz génne àdduna ki mu ne woon yow laa jox sama lépp ki mu ne woon Cheikh na Tidiane yi waxtaan naak mag ña ca xadara ba ni ñu jël mbir yi teg ko ci sa loxo moom la ma yàlla booleel te ko mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji mu ñaanal ma tarbiya ma teg ma loxo ni ma incha allahu taala kenn du la yërëm kenn doo ñeeg sa benn morom te lu nit di am ci tagg yonent bi daa ko ci am fuñ ci dégg nit danañ la fa dégg Abdoul Aziz. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taala anhu yal na ko yàlla yërëm taxaale ko ci aljana yi gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Sam ñu bëggoon tuuti rek nga wax ñu ci boo doon digal tey xale yi nga xamante ni dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ana yéen conseil ngeen di jox. waa xam nga rek ñu gën a góorgóorlu gën a bàyyi xel li ñu yor gën a xam ni am na loo xam ni nit bu ko yoree te ku sañoon yor lu mel noonu bu la ko yàlla séddee da nga koy fonk te ñun tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu am ci loolu lañ ko amee ku ñu xam ci nga ñax damay dégg Serigne Habib sama Serigne di wax ni papaam moo doon wax ni booy dem ci xew ñëw ci Abdoul Aziz Niang ni ko dama bëgg a dem ngénte waaye oo ma yére dama bëggoon nga abal ma yére Abdoul Aziz ni la demal kër ga boo ma fa fekkul di nga fa fekk sama soxna na la ubbil armoire bi nga xool yére ba ca dàq nga sol boo demee ñu ubbil la armoire bi nga xool yére ba ca dàq tombeek mu jot la ndax mbubb dina rafet te du la jot mbubb dina jot te dina jot te du rafet nga dem xool mbubb ma ca gën a rafet tombeek mu jot la boo demee sol ko ñëpp ni la toj nga xew mi war ngaa bàyyi xel borom armoire bi war nañu góorgóorlu gën a bàyyiwaat xel nit yonent bi la ñuy tagg jël suñu lépp muy yonent bi muy suñu référence muy ñu jël ko teg ko suñu kanam te ñu góorgóorlu tam ci mag ñi li nga xam ni loolu la ñu jël wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu góorgóorlu ci ba nga xam ni tey xëy na mokkal lépp sax mënul nekk xëy na jàng lépp moom mënut a nekk ndax mag ñëpp li ñu bokk bind kenn mënu koo jeexal ci benn dënn mënu ko taataan waaye tey nga góorgóorlu ba nga xam ni di nga am niveau di nga ku la gis dina xam ni yow mii kat jàmbaar nga dina xam ni yow mii kat yaa ngi góorgóorlu te nga tagg yonent bi ci xaal bi nga xam ni moom la ñu ko bëggee te bañ koo defee ni nga ko bëggee ak ni ko sa deret sentiré tabarakallah sëñ Abdoul Aziz. mi ngi noonu spécial tabaski la fii ci biir Medina TV ci biir Medinatu Rasul Serigne Sam nit ñi ñu bari dañu ne li tax ñu sopp la mooy Serigne Sam bàyyiwul kër diine benn. waaw loolu maam Cheikh El Hadj Malick moo ñu ko sant te maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo ñu ko sant ñu bennoo nekk benn kenn ku ci te buñ ñu ko santal woon it te ñu ne ñun ay tàggkatu yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam kilifa gu nekk la nga wax ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañ koo mën a jël ni diw mii kat lii la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu paree delluwaat suñ kër tabarakallah. kon nag boo ko defee Serigne Sam dañu lay bàyyi rek nga bëggalaat ñu tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. وسلم يا إلهي وجزينا أبدا محمدنا المختار ذي القدم محمدنا المختار ذي القدم لنا آمنة بنت وهب ابن عبدي ما ناف ابن ذورة أم المصطفى العالمين صليا يا إلهي وجزينا أبدا محمدنا المختار ابن كلاب وقل في انتصار ما عاتكة قيل الأم وهبيمة
سيد قومي كما جاءنا فردا لعصري ذلك قالوا بابا قومي كما جاءنا غني دفلني وبرة أي أم آمنة أم حبيب فأم البرة الكرم أمها أم حبيب تلك رمي وبرة بنت عوف أمي حبيب لا تزل دائما في بعثي والهمم أم حبيب تلك رمي وفي قصي اللقاء المصطفى مع برة وأم حبيب باتفاق أم حبيب عبد العزيز سما مولانا وبرة بنت عوف واللقاء على كعب وحرر ولا تدع لعقيم يا أم حبيب نبي ginnani yow doomi Abdullahi jekkendu sa kem yaa gën ku dul yàlla yaay tànneefu Rahmaan tànneefi yaay seen sang ne manam xissan wa maanan amul kuy wax ni mel naani njol Makka yow doomi Abdullahi Adnaani leeral nga kawnu bi teddal kullu insaani mboolem teraanga yi ak xéewal yaa ko waral yaay sunu wasilatu xaqan inda rahmaani sayyiduna Muhammad yaay sangu yónneen yi yaa leen seddu luñ musa am yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diwaani njol Makka keroog ba Musaa dajeek Firawna ak kuréelam ca baaru Xalzuma yaa tax mbir ma safkaani Iisa ibnu Maryama ruuhullaahi yaa koobal ay mujizaatam ba muy def mbir yu kéemaaneem sawaay waaja yu ginnaani Yunusa biirub jën wa yaa ko fa wan turwam fa sabbal boroomam foofa xam naani sayyiduna Muhammadu yaay safotul xalqi yaay xayrul bariyati yaay sangub arab ak ajam yaa jiite Suudaan yaay akramul xalqi sa mbaax gi kenn xamul fa mu yam jëmmul makaarimi ko may dootu yalwaani yaay taaru makkata yaa leeral madinata yaay sangub arab ak ajam yaa jiite Suudaan yaa tax ñu barkel ko yaa sellal barab yu ko wër yaa teddal arab def Qurayshun xayru urbaani sayyiduna Muhammad taar bi ci Yuusufa neex baatug ji Daawuda ak nguurug Suleymaan nga yow yaa ko dénkaane yonent Yàlla Mamadu yeneen mu ne balaa ñëw déclaré sa ñëw yaa na dil ndaanaani yaa leen joxlu ni daane Rasulullahi gën gi mi ndeef ku lay way du may toofen te wax jalu way wa rey Mustafa su ne yow yaa fi gën yaa gën ku dul ñun fa xaqan qiila ay wallahi eskay Muhammadul Mustafa te yaa taxitam tawub ceeboo ki cëppal
saxal am ñax saxal gàncax gu nuy bay mu sawaay waaja te yaa tax itam ñu góob ci dugub ji yaa tax ñu déq ci gerte gi am xaalis ci say may ji wax rëy na kenn du ko waxul sayyiduna Muhammad ne kon ñu alak kañuy way ak ka koy way mu sawaay ji wax buñ ko nammee wax cam sunu yow bu dee zaydan bu dee amran mu dib jay fa dhalika kullu haqqan li hada gen ngashim nit ak jinne malaayika ñëpp lay way a sayyidana rasulallahi inni la muftaxirun ne ñooy sa géwal yi lay way sallim ala وذوي الكبائر كي ينجو من النقم سيدي شفاعة وذوي الكبائر كي ينجو من النقم صلى الله عليه وسلم yal na yàlla barkeel ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla faylu sunu mag ñu baax yi tey nag xam naa mbokki internet yi Médina TV dinañ ne Abdoul Aziz tey dafa xaw a sedd li tax mu xaw a sedd mooy jëmm ji nga xamante ne moom la ñu dalal tey sunu cofeel dafa yaatu ci moom lool wax dëgg fa yàlla moo tax bu ñu ko déggee rek sunu xol dafay sedd moo tax du ñu mën a wax moo tax tey li ñu waroon wax lu bare yàlla mi ñu tuñ xam na ne bu ñu yegsee fii dafa ñëw réer ndax moom bu ñu toogee ak moom rek fa tabarakallahu sunu xol dafay sedd rawatina bu commencé tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ñii toog fii tey bu ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu cofeel ci yonent bu yokkoon moom moo tax sëñ Sam yàlla na yàlla fay la kon bu ko defee rek sànq da nga wax lu am solo ci li Alaaji Abdou wax ci ëttu diine yi moo xam Touba la moo xam Tivaouane la moo xam Ndiassane la moo xam Laayeen tey nag muy spécial tabaski kon nag tey ngay soppee ñëpp bu ko defee rek nga bëggal waa kër maam Borom Touba yi nga xamante ne dañuy suivre Médina TV ak waa kër maam Limamou Laye yi nga xamante ne dañuy suivre Médina TV ak sunu mbokku xaadir yeeg ñëpp fa tabarakallahu nga bëggal leen ndax Médina TV ñëpp koy suivre kon bu ko defee Samb rek ñu bàyyiwaat la nga bëggal ñi nga xamante ne ñooy soppay maam Borom Touba yi. يلا بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يلا بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يلا وبكلمك موسى صالح خدير وبشعيب وإسماعيل يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم وبسليمان نوح يونس اليزاعي وذكريا يا هدى الله بالمصطفى زنديدي الله وبخليلك إبراهيم هارون يشع الياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لطي الله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله ويوسف وبإسحاق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله بالمصطفى سندني يا الله يا الله وبالخليل كإبراهيم يا الله
بالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله بالمصطفى سندين يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله يا الله من بمبنينا من بمبني وبخليلك إبراهيم وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء بي والروح يا الله بالمصطفى سنديد وبالخليلك إبراهيم يا الله. yàlla nañu yàlla fayal Serigne Bamba ñu ngi koy may Ismaïla di taalibi Serigne Modou Kara ñu ngi koy may di ko may Serigne Modou Mbacke surtout maam Cheikh Anta borom Gaawaan di ko may Abdoulaye Ñaa di taalibi Serigne Bamba Serigne Sam bu ko defee rek nga yóbbu ñu Yoff. ويتلو آية نخمة لينغران لكلمة مولاي فرata yak sunna ويتلو آية نخمة لينغران لكلمة واو ويسلن ينغران imatal farata yak sunna moytul mu aaya ndax li ngërëm la jëmaam la cawoote ba farata yak sunna aaya ndax li waaw waaw wuy si leen ngin cawoote ba yi walal farata yak sunna moytul mu aaya ndax li ngërëm la jëmaam la cawoote ba farata yak waaw moytul mu aaya ndax ñu am li ngërëm la jëmaam la. yàlla yàlla barkel lii nag ñu ngi koy may sunu wayjur ba Serigne Moussa Guèye Laay di ko may njabootam ñoom Baye Seydi Laay Guèye ñoom Mar Guèye Laay Thiaw di ko may Badou Thiaw mi nga xamante ne fa tabarakallahu moom it kilifa la ci télé bi incha allah rabbi Badou lépp loo xamante ne fa tabarakallahu man mii ren waroon naa ko defar Serigne Sam mi loolu sa loxo laa koy bàyyi fa tabarakallahu ndax woy wi yow laa ko may Alioune Badara Thiaw Serigne Sam bu ko defee rek am na woy woo xamante ne fa tabarakallahu dafa xew boobu nag maa ngi koy may suma xarit Seydina Alioune Dieye borom lam tësal tabarakallahu bu ko defee rek nga bëgg leen ñu ko yónent bi rabbi innal huda hudaka wa aya tuka nurun bi tahdi biha man tasha'u sallallahu alaihi wasallam rabbi innal huda hudaka wa aya tuka nurun tahdi biha man tasha'u sallallahu alaihi wasallam rabbi innal huda hudaka wa aya tuka nurun tahdi biha man tasha'u sallallahu alaihi wasallam kayfa tarqa ruqyaka al-anbiyaa ya sama'an ma tawalat as-samaa'u sallallahu alaihi wasallam lam yusawka fi ulaka wa qad
دونهم وسناء صلى الله عليه وسلم أنت مصباح كل فاضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء سيدنا محمد لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء سيدنا محمد لم تزل يا محمد لم تزل يا محمد لم تزل في ضمائر الكون تختار موي لك الأمهات والآباء صلى الله عليه وسلم ما مدت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء صلى الله عليه وسلم تتباوى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء نسب تحسب بحلاه خلدتها النجوم الجوزاء حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه يتيمة العصناء ومحيا كالشمس منك مضيء عصفرت عنه ليلة الغراء عصرت عنه ليلة الغراء ليلة المولد الذي كان للدين شرور بيومه وازدياء وتوالت بشرى الهواتف عن قد ولد المصطفى وحاق لنا macha allah sëñ Sam yàlla na yàlla fayal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek li ci des si waxtu bareetul mënuñoo jàll te duñu wax tuuti ci actualité yàlla def na wér yi jàll yëpp addina bi yëpp nekkoon ci jafe-jafe mu am mbas bu nu dal yéen ñi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen bokk ci impacté yi te dégguñu leen benn yoon wax dëgg fa yàlla ngeen wax te yéen nag ci impacté yi ngeen bokk dégg nañu ku nekk nag di jooy yéen nag li tax dégguñu leen. leen rek a tax déggu leen ñu mooy ñi doon jooy li arrêté lañ doon liggéeyal ñun nag ki ñuy liggéeyal du arrêté moom soxlawul promotion soxlawul publicité caisse noire bi mu yor jeexagul te du jeex te ñu ko doon def te yàlla tax ñëpp kenn ku nekk ci ñoom Yonent bi mi ngi lay fekk sa biir kër di la defal loo xam ni boo way woon doo ko am na koo xam ni tey Yonent bi defal na ko teraanga joo xam ni bu demoon gàmm du ko am te ci biir corona bi la ko yàlla defale ci barke Yonent bi kon ñun mbir mi sant yàlla la ci nun mbir mi daal Abdoul Aziz sant yàlla bu baax a baax. pourtant sëriñ bi ñuy tagg Yonent bi dafa mel ni xawoon nañ sonn de. waaw am nañu sonn. xam nga tey am na loo ni mënoo ni dal la rek dalul xam nga tey dew ma Dakar ku ne mën na koo dégg waaye dew ma Dakar ba pare kenn du dem Dakar loolu xam nga loolu ay caaxaan la. am na loo xam am na ñoom ni ñu ngi sonn c'est parce que am na ñu war a sonn ñu ngi sonn waaye am na ñoo xam ni moom laa la wax léegi ni la am na ñoo xam ni yëguñu ni corona am na. am na ñoom ni dañoo jàpp ni ñoom dañuy noppalu nii rek. mais yëguñu ni ba tey corona am na. waaye jàppoon ne jot na nag
jot na nag ñu libéré ñi tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moom passé na. kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne ñooy réew mi tabaarakallaahu ñu libéré ñi tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ leen libéré fa tabaarakallaahu Serigne Sam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyuwaat waa Medina TV bu baax ñaanal leen yàlla dama leen waxoon ne leen bi ngeen di ñëw incha allahu rabbi bés bu ngeen ñëwee incha allahu rabbi man am naa yaqin ne Serigne Sam bu waxee ci Medina TV rek li ñu bëgg yëpp sunu borom dinañu ko defal man li may wax nii lu ma gëm la te yaakaar naa incha allahu rabbi noonu lay demee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. incha allah yal na ko yàlla dogalee noonu ñu ngi bëgg nag ñëpp jàpp ci Medina TV ñëpp mboolem bu fu ku may seetaan boo ma seetaanee pare rek bul ci am aboneel ndax incha allahu taala yeneen dana ci jaar yoo xam ni man Alxaaji Sam maa koy defal sama bopp te loolu nag ku ko bëgg a fekkee boo seetaanee rek aboneel waaw boo seetaanee rek aboneel ndax li nga ci gis tey lancement wu yi nga ci war a gis ci man te ñëwagul la te loolu nag boo abonewul kenn ay abonné rek téléchargé yónnee la te bëgguma loolu dama bëgg Medina ku koy tey ku seetaan sama émission rek ngay am exclusivité maanaam abonné rek ndax yu bare ngi ci war a ñëw na ko ñëpp bàyyi xel sant leen gërëm leen ñoom tam ñaanal leen yàlla na yàlla yokku leen sàmm yokku leen dëgëral te lii yàlla na gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad gërëm kilifa yu tedd yi ma àndaloon doon tagg yent bi muy Serigne Adama Thioune Alxaaji Abdul Qadir Dia ñoom tam ñu gërëm leen bu baax a baax ñaanal leen yàlla yokku leen sàmm ci daraja yent bi nuyu sama kilifa yi ma àndal nga xam ni ñoo ma teg loxo jàppale ma te xalifa bi teg jiitu ci Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour Serigne Maodo Sy Dabbaax ak njabootu Seydi El Hadji Malick gi yëpp waaye Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour borom daara ji jàmbaar ji sunu Serigne di ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour gërëm ko gërëm njabootu Seydi El Hadji Malick gi yëpp ñaanal leen waaye nag gërëm ñi nga xam ni ñoom la ma Serigne bi booleel noo ànd di liggéey muy mouvement national ànd liggéey Seydi El Hadji Malick ñaanal leen yàlla taxawu leen gërëm soxna Fat Ndaw moom itam yàlla sàmm ko aar ko ñu ngi jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah mbokk yi mi ngi noonu seen émission la woon Médinatoul Rassoul ci biir Medina TV spécial tabaski ñu dalaloon Serigne Samb son excellence le professeur Serigne Samb yal na yàlla guddal fanam may ko wér sàmm ko aar ko waaye Serigne Habib Sy yal na yàlla guddal fanam may ko wér. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Madina waaw madinatu ya rasulallah fala yon leen fiero